بسم الله الرحمن الرحيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من دي مانغ دورو محمد فودي غاسما دك بون كيلين دان لو كازاماس افان كارفور جاروي بوب لا دك من دما نك فرانس في سافي 47 ans سما واجي سما جاب دومي ييب في لا نين mais comme sama carte d'identité sénégal la nek ma jélé ko fi dak France mo wara woté tay bes nek tay mané duma wuna def dara dudul ma ñibi France dem jélé sama carte kër ga pour ñeu Strasbourg fi ma nek ni pour ñeu woté ti inshallah billet bi mo ngi ma coûté 970 euros aller retour dans une semaine dama wara ñibi waté dem Casamance sénégal bima éké Dakar dama continuer directement dem continuer sama ligue dak bonki ma ngi len nuyu bu bax nañu woté woté len woté dal bara nga bari wax na nga len woté té bala nga bëgg dëgg hôtel hôtel yow ko hôtel ko ci fallu lo mëna wax do mëna wax dé wala wax wa alaykum assalam wa rahmatullah waaw ay ngi fi Strasbourg fi nga woté donc ya ngi dëkk Mulhouse mais da nga def 100 km déjà waaw déjà Mulhouse diganté Mulhouse à Strasbourg 100 km man suma bëré do wot au lieu dama woté fa lé suma waxéré yépp ñi nekk fi ñom Mulhouse lañu woté même sama aw sama jabar premier bi mom Mulhouse la woté man mi comme sama bureau de woté fi la nek mo def 100 km ñow fi Strasbourg fi ñow woté fi ah waaw deug yalla mo ma ñor père wa deug yalla ñu ngi lay gëreum di la sant waaw ma di sant waaw yow tam ku ba ngeen xalé ni bo xamné yeen ñu gor gor bu baaxa baax na affaire yi tam ngeen gis ngeen ko mëni ngeen ko